أهلا وسهلا في نور هدى تي في. bismil ilaahi su ngeen teewloo ma tontu si leen yéen gaa yi may laaj sama gis-gis ci fii Sénégal doxiinu réew meeg ñi leen jiiteeg ñi leen di dagu ak seen jamaale yu ñuy xëccool ci yor Sénégal am réew su ndaw yay nelaw mag ñay warante ni jën ay lobi ñooy tànn aw nit jaay ko waa Sénégal moo tax dañuy fal balaa def diir ñu réccu ko ngir dañ ko yilif biir muy yilif Sénégal lu gën ci réew mi ñu jox ay xonq nopp te naa man réew mi rek moo ma ñor ciy maa yërëm Sénégal dañ leen di segg ba ji seen démb kenn sikku leen ñu sant leen sulli ay mbóot yuy bégal Sénégal ba ñëpp naw leen te naa waajaa ngi booba bëgguñ lu dul ñu xëy dàq leen ñuy bës ci biir Sénégal di wër sëriñ si diraam tey mokk fun mën a jëm te booba na muñ lu dul jaay intérêt Sénégal xaalis bi ñuy yor di wër réew mee ka dox di dige doo masa xam fu mu bawoo ñii ñoo labal Sénégal foo xam ci réew mi dinañ def itte seeti ji leen te buñ faloo fàtte leen ñoo bon ci waa Sénégal sangoo dereet dog cërub nit baa nga tayle bakkan ngir jiite lii doonatul dimbali waa Sénégal dagaani baat rek nga wut ay nit ñu newwi ba sër sa doomi baay sax bu juuyoog yow ñu yeb ko ci gaal dagaani baat rek nga wut ay nit yu newwi ba sës sa doomi baay sax bu juuyoog yow ñu yeb ko ci gaal ku falu fuuy ñala fal far def la buur di la wër duutuñ la dégg ba lay gis wërta am Sénégal ngay buur di bummi di yaata yimbe nekk ca kaw bis yëpp tey yaay parrain bi wërta am Sénégal transhumel féete ak man baa ma far la audit bis boo nangoo loo jëloon rees wërta am Sénégal mboolem ñi am baat nga santaas leen ba duutuñu wax ku lay opposé nga jël tëj wërta am Sénégal say doom di jàngi bitim réew ñun ñu dëkke geraw bañ di ñu dóor lacrymogène wërta am Sénégal état bitim réew ñi ànd ak yow état sunu wet ñun ñi la fal mënuñoo mool wërta am Sénégal ñi tas xibaar féetewoo ak yow di mos ba doyal ñi féete ak réew mi duñ mos wërta am Sénégal dem le ba diis gann ñuy fay ngay defar lu la neex te dooñu laaj suñu xalaat it wërta am Sénégal ñun ndaw ñi nañ yewu moytuy falku réew mi ñorul ñun ñi amul kër bitim réew ñooy ndonol Sénégal kuy candidat nañ ko lañ bat xool ko xool fa mu jëm ak bëgg rekk doyul intérêt bay Sénégal du yomb nag ndax juróom-ñaar ñoo fi tànn juróom ñaar fukk ak benn ñee dañ leen a xañ Sénégal amaana tee nañ ku gën ñi waa ndekom ñi ko def luñ def du dañ nañ ko doyloo xool ku jik Sénégal ñiñ wàññi seen mbër na ngeen muñ mbir mi metti na ngir seen waxtu ak seen alal ngeen boole wër Sénégal ñi jàll nañ wax ca kaw liñ yéene buñ fi faloo ñuy teewlu tey moytu farfarloo balor Sénégal kuñ fal mu mooy lam waxoon wàccam ga daa war a leer mooy tax ëllëg ku ñëwaat jox respect waa Sénégal kuñ fal mu mooy lam waxoon wàccam ga daa war a leer mooy tax ëllëg ku ñëwaat jox respect waa Sénégal ne xaayu nguur géey li tax kuy nguuru doo bëgg a dem kuy wax di wet di jërul maslaa na jug Sénégal ñii bëgg a rey réew mi mooy ñii xam ne nguur gu fi ñëw ñu daldi daw féete woog ñoom fàtte waa Sénégal duñu liggéeyal lu dul xas ñañ fi daa xalamal ñoo ñàkk ngor ñoo di ay jaam ñoo lëjal Sénégal ku yàlla cër ngay opposant jaay sa ngor waru la
cirub opposant yi taxaw kenn bañ a jaay Sénégal buñ la xëppee doona lus gor buñ la xuppee dëgëral te looy waxit argumenteel jox ko waa Sénégal buñ la xëppee doona lus gor buñ xuppee dëgëral te looy waxit argumenteel jox ko waa Sénégal sun maam ya bañ nañ ba dem ñun ñii fi des nañu bañ buumug noteel gi su delsee ñoo ko teg Sénégal te ñu wàññi mbon mbon yi tey ñaan jàmm fuñ mën a ne ba yàlla naatal sunum réew ñuy sagoo Sénégal te ñu wàññi mbon mbon yi tey ñaan jàmm fuñ mën a ne ba yàlla naatal sunum réew ñuy sagoo Sénégal ku gën ci réew mi damay ñaan yàlla fal ko mu ñëw def fi ba def luñ mësul foog muy ndamul Sénégal di la bal ku taq rek mooy li ko ñor Nourul Huda jub ku ànd ak leer gu mat gaa ngi di la bal ku taq rek mooy li ko ñor Nourul Huda ñëpp ko